bul forcer action songale na ko daan na suuf doole la ilaha illallah Talfa ngi noonu di dugg ci nga gis ki nga xam ne moom mooy Siteu 205 bu duggee ak ki nga xam ne Omar Siteu 205 ndeysaan Siteu 205 am na combat diggante ak moom Soles numéro 2 la bu la nekk la 9 ndeysaan waaw Bébé Talfa ngi noonu dugg ci ngay gis jëlal ma Boy Ndiago ca wet ga ndeysaan Hermo daa du bindal waaye dëgg man Talfa nee na ko dama koy rey waaye fii doo ko fi reyee ci biir géew bi la ñuy reyante ndeysaan Siteu 205 ngi noonu ñëw ngay yer rakam ndeysaan waaw Bébé Talfa ngi noonu jël ko lugal ma mbooloo ba mu indi ndeysaan lugal ma mbooloo ba mu indi ndeysaan Chili aka dara ne ay te Bébé Talfa Talfa ngi noonu nga gis ndeysaan muy préparé noonu tuusam jël ma Siteu 205 ngi noonu ci kanam ama Siteu ngi noonu jël ko waaye moom ngi noonu Talfa ngi def ay ndeysaan mburu yaay ba ngi noonu waaw jëlama loolu Liss Ndiago ko moom waaw jëlal loolu waaw dégg waaw jëlal loolu ndeysaan Liss Ndiago moom loolu waaye jëlal ma xale baa ngi noonu jël ko ñu noonu dina tëggal baara bukki waa écrit yëppal mara yëpp ñu ko ndeysaan
temps ba jeex na permet ko rek ndeysaan mu àggale be jeex na Observation.